asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu fii ci 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen woy leen di toppal 94 Walf Sénégal cinquième président Bassirou Diomaye Faye wala président Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xam ne nag tey yaakaar naa ne fële la jëm ca jam ñaajo mi nga ànd ak cortège am war a dem fële na la ca jam ñaajo jàkkaarloog sénégalais yi. Saafonteeg sénégalais yi ay discours am nag ci kanam tuuti xam naa ne nit ñi danañ leen ko digtal voilà kon ngeen xam ne rek yàlla mooy tànn njiit voilà jaam nag moom sabab lu la man voilà jaam ñi nag sañ nañ koo jiiñ ku nekk ñu ne moom la ku nekk ñu ne voilà mooy doon président waaye kay yàlla yi def président kooku yàlla rek la soob voilà ndax kenn foogul woon ni Bassirou Diomaye Faye dina doon président waaye nag bu doonee président rek nañ ko sante Ousmane Sonko voilà parce que Ousmane Sonko nekk na nit ki nga xam ne ni bu fekkoon tey ji am na leneen lu muy bëgg kan tey ji mën naa ni mbir mi dina demee naneen kon yaakaar naa ne nañu gën a jàppaat bu baax a baax te gën a fonkaat suñu réew mi ndax réew mi kat suñu borom am na lum leen jagleel léegi nag yàlla indil nañu ay njiit wala tànnal nañu ay njiit yoo xam ne ni jàpp nañ ni bu ëllëgee réew mi fu mu egg rek mën nañ ko faa eggal ci ak naataange ci ak yokkute ndax réew mi nag li leen fii xaar tamit buñ ko fàtte benn yoon voilà xam nga daanaka damay wax ni bu fekkee nekkugoo président ak boo nekkee président dafay mel ni maanaam nga dugg ci monde bi duggaat maanaam nga génne ci monde bi duggaat ci beneen monde parce que yaakaar naa ne ku xamoon Bassirou Diomaye Faye sécurité ba ko daan topp ak sécurité bi ko topp léegi wute na voilà kon li mu doon président moo tax li mu doon président Sénégal loolu moo tax voilà ci kaw loolu nag bari na ay invitation yoo xam ne gis nañ leen fa ñoo xam ne nag voilà depuis 2021 ba léegi ñoo ànd di xeex ba fii ñu egg si tey voilà ku ci mel ni Serigne Bara Ndiaye ku ci mel ni voilà sëñ Modou Assolo ak ñeneen ak ñeneen ay ñoom Karim ak ñu baree bari ñoo xam ne daal ñoo ngi ca salle ba nga xam ne fa war a jàkkaarloog sénégalais yi wax dëgg yàlla cortège baa ngi noonu di dem mooy le président Bassirou Diomaye Faye cinquième président voilà gis nga àddunaa ngi ne voilà ñii dañuy wàcc ñii di yëg voilà moo tax lépp lu fi waay di wax na rafet lépp lu fi waay di def na rafet parce que gis nga ko daanaka mën naa ne fi mu toll ni bu ñu fi jógee nag day mel ni mosuñoo doon maanaam day mel ni mosuñu fee doon dara voilà parce que nit ñi dañ leen di commencé di fàtte voilà di leen bàyyi ci tuus bi voilà dootuñu leen fàttaliku surtout nag ñi nga xam dañ leen a dénkoon ay poste te liggéeyun bu seen gouvernement daanoo ci la ne xam ne nag am réew dañ koy liggéey voilà am réew dañ koy liggéey te buñ la joxee poste da ngaa war a liggéey ba boo wàccee dafay mel ni wàccoo waaye wax dëgg yàlla bu ngeen wàccee wax dëgg yàlla moom vraiment ci tuus bi ngeen jëm ndax nit ñi danañ leen fàtte te wax dëgg yàlla li ngeen fi def lépp vraiment yéen a ñi nga xam ne ni vraiment nit ñi kontaan nañ ci yéen wax dëgg yàlla vraiment bu ñu waxalee yàlla rek parce que Bassirou Diomaye Faye mi ngi noonu tey fu mu jaar gaa yaa ngi koy tàcc di ko sëlier loolu yëpp c'est parce que lan la yaakaar din am ci moom yaakaar ne Sénégal tey jii fu mu egg ci ak naataange jàpp nañ ni moom ak équipe am danañ ko fa yóbbu parce que Sénégal liñ soxla xam nañ ko mu ngi leen di xaar te ñoom it xam nañ ni Sénégalais yi soxla voilà kon daal le président Bassirou Diomaye Faye cinquième président mi ngi noonu jam ñaajo nag ca salle ba voilà salle ba nag yaakaar naa bari na ay nit ñu fasantikoo dëkk ci ay réew yu bari ñëw fii fas yéene fekkee loolu noonu voilà Afrique moo am ndam ndax xam nga Sénégal li ñuy wax États-Unis Afrique maanaam Sénégal bari na ay dëkk yoo xam ne référence la ci ñoom Sénégal bari na ci ay dëkk yoo xam ne dañ leen di roy ci lépp nag voilà kon ñoom yaakaar naa ne bari na yoo xam dañ koy xaar ci Sénégal voilà nga xam ne kon tey bari na ay réew Afrique yoo xam ne nii wax dëgg yàlla Sénégal warate na leen aw yoon ñi nga xam ne dañoo yor ay ancien président yor ay président yoo xam ne ay 40 ans ci seeni nguur yor ay président yoo xam daanaka màggat nañ mënatunoo dem fu ñuy dem dañ leen fa yóbbu voilà ñooñu fi mu toll ni Sénégal lañ visé Sénégal la ñuy roy ci niveau président bi ñu am nga xam ne maanaam soonu Afrique bi yëpp président bi ñu am moo ci gën a doon président bu doon tout tànk wax dëgg yàlla ba pare ay atam bariwul te wax dëgg yàlla président bu mel noonu ku ko am da nga xam ni nag da ngay sant bu baax a baax voilà kon yaakaar naa ni Bassirou Diomaye Faye mi ngi noonu Sénégalais yi ñu ngi koy ñaanal
yan bi woyof ci kawam. Sénégalais yëpp ñu ngi koy ñaanal yan bi woyof ci kawam ndax gis nañ ne tamit ñi nga xam ne ni ñooy sénégalais yi bëgg nañ ko bëgg goo xam ne nii ak kii nga xam ne ni moo di Ousmane Sonko ndax tey li leen di xaar yaakaar naa ne xam nañ ko bu baax a baax a baax moo tax nag sénégalais yi kon fas yéene ànd ak moom tey gunge ko fële na la ca salle ba mu fas yéene tenir foofu ay discours. Waxtaan ak sénégalais yi bu ko defee nag wax dëgg yàlla weccante lenge yi mu dem palais wala muy dugg palais wala Macky Sall di génn palais bu demee palais nag danañ saafonte moom Macky Sall comme Macky Sall na mu ko defee woon ak Ablaye Wade gis nga àddunaa ngi nii moo tax àdduna chaque jour bind bu tooy la voilà àdduna ak jamono bu nekk rek ak lay xew ndax xam nga sénégalais yi dañuy bëgg changement voilà surtout nag ñoo xam ne wax dëgg yàlla. Daanaka mën naa ne at yu mujj yi liñ fi def ci leen leen mere ba sanctionné leen ndax dañ leen a sanctionné te ku nekk xam ne ni sénégalais yi moom wax dëgg yàlla dernier moment moom dañ koo man voilà te loolu lañ wane fii moo tax tey ji yàlla indi Bassirou Diomaye Faye mii voilà am na ñoo xam ne jàppoon nañ ni Bassirou Diomaye Faye du doon président am na ñoo xam ne daanaka jàppoon nañ ni mënu koo doon waaw parce que lu nekk dañ ko doon ci doon wax waaye yàlla moom bu tànnee yaakaar naa ne kenn du ci man dara kon daal yaakaar naa ne Bassirou Diomaye Faye gi noonu fas yéene dem fële na la ca jam ñaajo ma nga ànd ak wax dëgg yàlla ak cortège am sénégalais yi tamit ñi ngi foofu noonu fas yéene koo xaar ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñoo gëmoon projet bi ba agsi fii te projet bi dafay continuer loolu la ñuy wax ndax yaa ngi gis fan yi yaa ngi gis tey ñuy setal dëkk bi di setal ci gox-goxaat yëpp comme niñ ko doon waxee nga xam ne ñoom jàpp nañ ci li nga xam ne ni moo di projet bi te projet bi demagul fenn nga xam ne projet boobu noonu dañ koo gëm mooy continuer voilà projet bi mooy continuer ndax gis nga niñ setale dëkk bi avant 2 jours yi di ñëw gis nga foo dem ci gox-goxaat yi boo demee ci seen panel yi yaa ngi gis ñu ngi tasaare mbir mi fu nekk voilà pour nit ñi mën a continuer ci loolu voilà su ko defee kon ñu xam ni réew mi ci changement la jëm loolu la ñu bari gëm voilà te yàlla na dem ci changement parce que tamit am na façon yoo xam ne nii dañoo war a bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne nii moo di Sénégal kon nag yaakaar naa yéen ñi nga xam ne nii yéen a fas yéene ànd ak moom liggéey sénégalais yaa ngi leen di déglu te di leen xaar voilà kun fi fal na nga xam la tax ñu fal la moo xam luñ la mën a fal nag sénégalais yi daal képp koo xam ne fal nan la na nga xam li tax ñu fal la voilà sénégalais yi nag mën nañ bis sénégalais yi nag yaakaar naa ne Sénégal rek lañ fi nekkal voilà nekkaluñ fi nit déedéet sénégalais rek lañ fi nekkal projet ngeen ñu jaay projet boobu noonu na continuer voilà projet boobu yàlla na leen ci yàlla dimbali ci sénégalais yi mu continuer parce que nag wax dëgg yàlla ñii li leen fi jëlee li tax nit ñi mere leen ba nit ñi sanctionné leen yaakaar naa lañ doon wax lu ci